Ndax min nit mën na jugé Kaolack jugé Touba jugé feulé ñew fi di daan dolem di ray bopam yor ay cantinem yor len di liggéey kon ku ciosano fi yaro fi juddo fi né man Jakarta rek la am war nga xolaat sa bop motax may motali laaj bobu légui pour li nga xamné moy mbirum marché bi li mom djéggina dayo ñi ñi sétan xamna dinañu gis salté bi waye duñu xéñtu ndax ndax image bi du and ak xet waye fi ku fi yendo ba ngon fanan yew wer ken koku da nga blendé ndax xet bi mom doyna war li nak nit ci bopam moko waru nangu nit parce que xolal mbam xouf bi lañ fi fekk sank xam nga mbam xouf mom li mën na fi nek waye nit mënu fe nek li échecu mairie bi la dañ koy wax mu leer waye échecu ñi fi nek tamit la parce que dafa am lo xamné comme yow sa kër la ya fi yendu ya fi fanan ya ko wurul sax nangu mu dem ba melni waye échec bu ñëk bi échecu mairie bi la ci d'abord limu waron def en terme d'infrastructure ba nga xamné mbalit bi nañ ko gérer dañ ko wara gérer waye ci limu waron def en terme d'autorité parce que suñu la denké ñu né la yow lañ tek yoon sa loxo la loi dafa am fu mu toll da nga war am autorité lool nak dafa manqué lool dafa manqué won ñu dalal seen xel nak loolu jeex na tay d'abord mo wax len ni bima jangate problème marché yi barki demb dama convoqué conseil municipal dal leni proposer ay projet ñu votel mako amna 400 millions bu ñu voté pour défar marché yi yene bi moy ben dinañu tabax ñaari marché yu bess au moins dañu tabax ben marché boudo di bo xamné marché au poisson la jeun rek lañ fay def dañu tabax benen marché bo xamné marché au fruits au produits agricoles la parce que société li xew marché bu ko moy li ñor yépp ci bir Casamance dañ koy bëgg andi fofu lool mënul né marché bi atanu loolu donc il faut mu am marché bo xamné jeun rek lañ fay def nga xamné feulé ci quai de pêche bi lañ koy def ak marché bo xamné lépp lu jëm ci fruits légumes céréales ak lénen ak lénen lépp luñu ñorral diko andi fofu lañ koy yobbu nit nak mëna dem jëndé fofu ñew jaay au détail mais kèn dootul andi directement baneto wala tilène wala bukot wala escale ñu amone yéne nak tabax yenen ñaari marché yo xamné marché de proximité la wara doon waye biñu waxtané ba ci biir dañu né nañu ñëk def évaluation marché yi fi né ba paré parce que so gissé goana bi dem marché bu kot goana bi fi la waron nek li tax ñu jëgé fi dem marché bu kot lool il faut ñu jangat ko ñom nenañu fi dafa am problème transport nit ñi duñ leen fi fekk ci bokk na ci li ñu gëna génné comme argument ñu né donc marché bi bu kot baneto tilène marché Grand Dakar marché Goumel amna lu ko luñu commencé won Lindian ben hangar sax ma nga fa au moins ak yenen yu mel non bala ñuy tabax marché yu bes dañu jëk xol lool lañ ci wara def motax marché bi lañ ci def xaliss defarat ko waye dinañ leen ci deglu yeen ñi fi dund parce que bo bëggé defar da ngay deglu ñu fa né lima fi dégg déjà ouverture yi ñu wax nañ ko toj ubi dugal li baneto kébi goana bi dañ koy moderniser duñ ko baye mu nek ni ay sakket ak ay yu mel nonu dañ koy def ni bi me ñu defé ko nonu
Donc nañ jël ay matuway buñ koy défar dinañu bayyi espace bo xamné pour mbalit mi la dinañu bayyi fo xamné dinañu andi bac à ordures yu doy bu gaay duyé def fofu wayé dinañu fexé ba camion bi xam nga limu doon wax ci li li fu mëna dund rek nek fa à l'aise xamal ni nit mënu fa dund nek fa à l'aise donc dinañu andi aussi fexé ba fan bu né wala ñaari fan wu né camion yi jaar parce que ñun biñu ñëwé mairie Ziguinchor fekkuñu fi ben camion mbalit buy dox ñaara fi néwon yo xamné espagnol yi ñoko mayon Ziguinchor ben bi accidenté nañ ko sanni ko feulé boru escale benen dañ ko fekkon mu nek en panne def nañ ci xaaliss defarat ko parce que mbalit mi nit Ziguinchor wara xam moy dafa am contrat bo xamné digënté UCG la ak commune bi waye contrat bi limu waxon moy wa UCG ñom ñoy for mbalit mi ci koñi waye commune bi mo wara jël mbalit mi ci marché yi ak ci garu tiers waye commune bu amul ben camion buy daw naka lay foré mbalit mi ci marché yi kon xam nga lol problème amna motax ñi ngi amna ben plan buñu tek pour jënd au moins ñaar wala ñetti camion yu fekk ci ben bu baax bi fi nek yoyu suñ ko dajalé gëm na ni bëss bu nek camion war nañ mëna jaar mbalit mi duñ ko bay ba mu dajé mais fan bu nek camion war nañ mëna jaar ñew jël ci mbalit mi waye lol bu amé it yeen na ngeen ñu ci jappalé moy waxtaan leen seen biir parce que liñu japp moy sénégalais lélé tayel na tayel bo xamné sagan na sagan bo xam dang ko nan fi lañuy sanni mbalit mu tok fi tayel na dox ba fofu mu sanni ko fofu waaw lolou tamit dinañu jël ay matuway dinañu am ay nit ñuy recruter yo xamné lolou moy seen liggéey parce que soko bayé digënté citoyen ci ay xulo lay mujj wax nga légui li xew dembu amna ben conseiller municipal ben maire bo xamné conseiller municipal num tout touti warna am juroom ñaar fukki at way dem dafa wax presque bay joy biñu def conseil bu ko la né néna xalé dañuy ñëw goona be gënen ñëw sanni sen kanamu magasin ko ci wax mu dagal la saga té ñun fi xamuñu saga ndey mu né soma sagé sama xol bi day bëgg gën sama biir xol ndax ñun xamuñu saga mag mu tol nonu donc lolu soko bayé sen digënté yeen dina jafé régler.